asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar yu yees bokk na ci kii di Farba Ngom di député maire bu Agnam alal ju bëree bëri ju ñu jël ci këram ba tax na moomee mu dem daal di porter plainte foofee ci section de recherche bu Colobane gannaaw ga nag la enquêteurs yi daal di teg loxo kii di chauffeur am di wuyoo ci turu Doudou Diaw moom Doudou Diaw nag ba ko enquêteurs yi laajee xamle na ni daal dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu xaalis ba noppi xamoon na ni kii muy liggéeyal muy Farba Ngom yoroon na alal ju takkoo takku ci biir këram loolu tax nag moom mu ne daal na dem jël ci alal jooju ndax salaire bi ñu koy fay dafa tuuti lool ndax xamle na ni 60 000 francs donc lañ koy fay par weer te moom mooy chauffeur Farba Ngom en même temps nekk garde du corps am moom Doudou Diaw daal loolu expliqué enquêteurs yi ne looloo waral mu daal di dem daal di tibb sa xaalis boobu te sax nee na somme bi nga xamante ni moom lañ ko tuumaal muy la somme de 890 millions moom jëlu lu toll noonu ndax 300 millions donc la fa jël te 300 millions yooyu sax 160 millions yi da koy jël daal di koy dénk kii di xaritam waaye rek xamle nañ ni moom Doudou Diaw fi mu ne nii daal nañ koy teg li nga xamante ni mooy mandat de dépôt te ki ko teg mooy le juge du deuxième cabinet waaye rek laaj bi sampu ci internet yu bëri moo di moom Farba Ngom nan la def ba am alal ju toll noonu wala boog liquidité bu toll noonu nan la mën a nekkee ci këram loolu nag nekk benn laaj boo xam dañ leen koy delloo di leen laaj yéen lan ngeen ci xalaat. leneen lu yees ci xibaar yi mi ngi ñeel ñii di avocat Ousmane Sonko ñoom nag dañoo déposé benn requête jëmale ko ci doyen des juges ngir rek mën a am accès ci appel téléphonique yu doxoon diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed Mbaye ndax jàpp nañ ni buñ jotee ci audio yooyu lu bëree bëri dana gën a leer ci mbir mi waaye li jaaxal ñëpp rek mooy parquet dafa opposé wu ci décision boobee ndax Sidi Ahmed Mbaye ak Adji Sarr ñoom mosunoo nëbb ni ñoom ñaar ay xarit lañ kon nag jarul ñu leen di jox seen ay appel téléphonique loolu nag jaaxal ñu bëree bëri ba tax na sax ñu bëgg ci indi ñëw ndax jàpp nañ ni bu fekkee ne mbir mi amul dara luñ ci nëbb kon audio yooyee wala boog appel téléphonique yooyee dafa war a génn mbir mi gën a leer ñuy laaj yi ndax loolu du dëggal ñi nga xamante ne dañ doon wax ne justice bi dafa jeng rek jëm ci côté état bu fekkee ni audio yooyee day gën a leeral mbir mi jëm ci procès bi ñu bëri jàpp nañ ni audio yooyu war na génn wala appel téléphonique yi bu ko defee rek ñu daal di mën a élucider mbir mi ci nu mu gën a gaawee ñuy fàttali ni rek ne décision boobee mi ngi ñeel ki nga xamante ni moo di doyen des juges moom dina joxe appréciation am ci ay fan yi di ñëw